Buongiorno a tutti, sono Ndiaye Mustafa, ho 32 anni, sono un ragazzo senegalese o sono un uomo senegalese, scusate, sono dettagli. Allora, oggi questa è la mia prima lezione italiano che mi ha chiesto un amico di fare un corso di italiano su YouTube per i senegalesi, diciamo anche per tutti, però visto che lo faccio una lingua senegalese che si chiama Wolof, quindi di una maniera generale diciamo anche i senegalesi, soprattutto ai nuovi arrivati che vogliono parlare italiano, perché quando si è appena arrivato si può anche andare a scuola, però è molto difficile quando hai un professore che parla italiano e tu non hai ancora capito niente, quindi non puoi capire quello che ti spiega, quello che parla, quello che dice, perché mi è capitato anche a me, quando sono appena arrivato qua ero andato a scuola per imparare italiano, però quello che diceva il professore non potevo capirlo poi 2 giorni ho deciso di imparare autodidatticamente. Autodidattico, ragazzi, vuol dire imparare da solo, quindi ho comprato un libro, un dizionario francese e italiano e ho iniziato a insegnarmi da solo a casa, a imparare da sola e ci sono riuscito per 2 o 3 mesi, ho capito un po' e poi sono tornato a scuola, ma quando sono tornato a scuola e non sono tornato dalle scuole degli stranieri, nel senso, quindi sono tornato della scuola pubblica per fare la terza media e lì ho iniziato a capire. Quindi ragazzi, per questo motivo qua che cerco di aiutarvi, non per quelli che parlano molto meglio di me, perché non sono una lingua madre, l'italiano non è la mia lingua madre. Quindi ci provo e vi faccio delle lezioni in Wolof, la vostra lingua, proprio della propria lingua, ragazzi. Kon asalaamaaleykum mbokk yi lii mooy sama première leçon bi nga xam ni maa ngi koy def en italien di ko jàngale nga xam ne sama benn xarit moo ma ko conseillé pour ma jàppale ñi nga xam ne dañuy door a ñëw te bëgg a dégg italien ma doon expliquer en italien que même chose man tam bi may door a ñëw lii daf ma daloon parce que dama ñëw bëgg a dégg italien dem école di jàngi mais professeur yi may jàngal ay italien lan te man xamaguma benn baat italien donc liñ ma doon expliquer mënuma ko woon comprendre mu nekkoon lu jafe ci man à la fin ma trouver benn solution boo xam ni moo ma dimbali ma dem jënd benn livre boo xam ni dictionnaire italien français la di ca jàng italien 2 mois 3 mois ba commencer di comprendre tuuti tuuti parce que cours accéléré laa ko defoon maanaam njàngeen bu gaaw laa ci def concentré woon ci commencé déglu tuuti ci laa dem nag doon a inscrire école ba bi ma delloo di inscrire école sax inscrire ma ci école stranière yi ma dama inscrire école publique di jàng complètement di am matière yëpp def terza media benn année laa ko def terza media am ko continuer waat jàng ba def seen quinta maanaam mooy tey fii mooy terminal Sénégal nga xam ne boo jógee université ngay dem jàng naa fi ba foofu muy jël seen diplôme de la maturità nga xam ne mooy seen baccalauréat nag ci la bàyyee taseek ci la jamono bi ma war a demee Sénégal nag bon moo tax nag ma décidé pour dimbali ñi nga xam ne xëy na seen dégg italien des na ak ñi nga xam ne dañuy door a ñëw pour jàngal leen italien fii ci YouTube bi jàngal leen ko ci langue bi ngeen nàmp te mooy olof muy jàngin wu leer naññ nag jàngaluma nag ñi nga xam ne xëy na ñoom sax ñoo ma gën a dégg italien waaw lii nag vidéo bi moo nekk première leçon bi moo nekk introduction bi waaw bu ngeen bëggee nag léegi yeneen vidéo yu ma mën a def parce que mën naa dañuy jàng lépp jàng d'abord salutation yi nuyoo yi ak présentation yi maanaam présentation yi tout et cetera ba dem ci grammaire bi fu ne mën nañ fa àgg ndànk-ndànk mais bu ngeen bëggee vidéo bu ma dugal ngeen gis ko bu ngeen yéegee ci bu ngeen xoolee ci suufu vidéo bi da ngeen gis bu fekkee français ngeen ko am abonné bu fekkee italien ngeen ko am da ngeen gis iscriviti maanaam beneen langue bu ngeen ko mën a am tam boo leen xoolee rek da ngeen ko comprendre ngeen écrire da ngeen gis benn tam lu mel ne sonnerie ngeen cliquer ci sonnerie boobu ba mu indi leen nga xam ne léegi bu ma defee vidéo rek day sonné ci yéen incha allah ngeen defit mi piace incha allah bon italien nag nekk na langue boo xam ni jafe na jafewul waaye nag mën nañ ni aussi jafe gi daal la gën a jege parce que mode di dire yi dafa bari waaw ba ci kon tey li ma leen di njëkk a jox rek mooy nuyoo yi nga xam ni dafa am ci italien nuyoo ak présentation waaw nuyoo yi nga xam ne dafa am ci italien nag mooy comme par exemple ciao
ciao yaakaar naa mooy bi nga xam ni moo ci gën a communé waaye maanaam mooy bi ci gën a siiw moom lañ gën a xam ba ñun Sénégal sax yaakaar dañ ciy nuyoo ciao ciao nag dafa nekk nuyoo boo xam ne dafa simple te oyof maanaam moom la ñuy wax ñoom informale. È una parola informale o una salutazione informale nuyoo la boo xam ni dafa oyof moom ciao moo nekk nii lañ koy binde ciao ciao xaaral ma gën ko réel comme ça ngeen gis ko niñ koy ndax ngeen mën ko gis bu baax comment bon ciao man nga ko wax ñoo xam ni say xarit lan nga ñëw di leen nuyu rek man nga leen wax ciao ciao pour nuyu leen ak ñoo xam ni ay ragazzi leen xëy na seen état même bu fekkee xamoo leen miinoo leen tam waaye say moroom lañ ay xale yu góor lañ comme yow wala ay xale yu jigéen lañ comme yow nuyoo bu simple rek man nga leen ciao ciao mi ngi mel na rek presque ni ñu ko mën a xaymaa ci olof daal mooy nga nit ki jaajëfaay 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 waaw jaajëf même bu dee koo xam ne xaw na mag tuut ba tey mën a nuru rek mel ne da nga ni ko jaajëfaay bon waaw ciao moo nekk nii ma ko bëgg réel mais dafa mel ni pour ngeen mën koo gën a kii voilà ciao moo nekk nii booba man ngeen nuyoo ciao koo xam ni xam ngeen ko wala xale bu góor la wala yu demee noonu wala koo xam ne am nga ci moom confiance ñu demee noonu maanaam confiance nag confident mooy koo xam ni xëy na yéen a ngi gisee ak ngeen xamante maanaam daal du koo xam da nga ko war a jox cër yenn cër yi wala respecté yi wala yu demee noonu ba doo ko mën a nuyoo jaajëf daal ci wolof comme noonu mën nga ko wax ciao bu ciao jàllee nga xam ni moom mooy nuyoo bi nga xam ni moom la ni dafa informale am na nuyoo boo xam ni moo formale maanaam nuyoo boo xam ni dafa ànd ak respect ki nga xam ni koo xamul moom boo ko doon nuyoo moom nga koy nuyoo koo xam ni xamoo ko boo ko romboon moom nga koy nuyoo te wala koo xam ni xëy na mag la war nga ko jox cëru mag mën nga ko bañ a wax ciao nuyoo ko nuyoo bi may bëgg a wax waaw wala bu fekkoon tey comme da ngay def discours bëgg respect ci discours bi tam booy tàmbali nuyoo boobu ngay wax te mooy buongiorno kon loolu mooy différence su ciao bi ak buongiorno comme maanaam ni nga ko mën a jàppe moom tam daanaka mooy asalaamaaleykum comme te doonte asalaamaaleykum una salutation religiosa nag mu nekk nuyoo boo xam ne moom dafa islamique moom asalaamaaleykum mais équivalent la ak buongiorno maanaam boo leen doon peese ñoom ñaar ci ni nga koy déggee ci ni nga joxe nit cër ki tax nga koy wax buongiorno nga koy jox ndax mag bi nga romb respecté ko jox ko cër ak ki nga xamul mënoo ñëw rek jaay faay affaire yooyu kon da ngay ñëw ni ko waa asalaamaaleykum ak yar ak teggin loolu moo tax nga koy wax buongiorno comme maire yeeg ñoom seen yooyu boo leen rombee waaye ak koo xam ni sax ne du maire du mag waaye da nga ko romb te xamagu leen ko nga bëgg ko laaj daal nga ko buongiorno ñu ngi koy prononcé nag buongiorno kenn du wax buongiorno nga xam ni oo la rek kenn du ko wax dañuy wax buongiorno nii lañ koy bind nga xam ne da ngay bind bu ba pare def on def giorno nga xam ne day tekki nag comme suba ak jàmm buon da ngay mel ni kuy wax buongiorno yooyu yëpp dañ ko koy waxee ça dépend ci intonation bi yow ni ngay nuyoo ni nga mën a asalaamaaleykum comme noonu buongiorno noonu la dem am na tam ba tey beneen boo xam ni danañ ko nuyoo muy comme buonasera nii lañ ko waxee moom itam kenn du wax buonasera comme nga nem da nga def bo muy buonasera fii ab u dafee nekk muy bu o la nag buonasera bu midi passé bu la neexee rek jëm kaw wala ngoon bi mën nga nuyoo buonasera wala même guddi bi sax tey mën nga nuyoo buonasera ndax doo nuyu nit ki naan ko buonanotte kon guddi bi mën nga ko nuyoo ni ko buonasera maanaam nuyoo ngoon la man bu doon français tey dañ naan mooy bonsoir
bonsoir comme buongiorno nekk bonjour français bi bonsoir kon buonasera nuyoo ngoon la moom tam ba tey boo xam ni dafa formale d'accord bon léegi bi ci des mooy buon pomeriggio mais bëriwul liñ koy utiliser fii pour di ko nuyoo même su fekkee tam mën nga ko nuyoo mais des fois sax boo ko nuyoo day xaw a ridicule tout maanaam day xaw a nekk lu xaw a reetaanu buon pomeriggio parce que dafa gën a nuru tàggoo ko nuyoo waaye kon dinañ ko utiliser ci bu ngeen dee tàggoo mais nag am na ci yeneen partie ci Italie peut-être yoo xam ne ñoom buñ la doon nuyu ci tàkkusaan bi mën nañ la wax buon pomeriggio waaye nag lu raar kaa bu raar la bi ñu utiliser mais li gën a wóor daal mooy dañ koy tàggoo bi ci des mooy ci nuyoo ba tey kon ma indi ci nuyoo ba tey bi ci des mooy salve ni lañ koy bindee salve dafa nekk nuyoo boo xam ne moom tam dafa xaw a dellu ci ba tey comme loo xam ne dafa religieuse maanaam lu jëm ci religion presque daal parce que ba tey yooyu yëpp moo leen ëpp doole ci yar ak teggin maanaam mais surtout nag ci mel ne lu ñaan moom dafa xaw a nuru ñaan comme maanaam moo gën a jege kon moo gën a équivalent ak asalaamualeykum yal na jàmm nekk ci yéen kon salve tam ba tey dañ koy nuyoo ku ñu xamul waaye moo gën a oyof tam ci boo ko xoolee ci nit ki parce que ki nga xam mënoo ko romb ci mbedd mi rek ni ko salve jàll boo ko waxee rek day mel ne lu ñàkk yitte mais ñi nga xamul te xëy na da nga leen romb noonu comme seen bët ñeent wala yu demee noonu nga muuñ ko ni ko salve wala xëy na dëkk ngeen ci koñ bi te xàmmee nga ko waaye sequ leen ay yenn yi ki yu demee mën nga ni ko salve boo xam ni commencé wu leen waxtaan waaw li ci des nag mooy ñun wolof li ñuy wax jàmmante yi ñoom nag jàmmante man nga ko ci man nga bu dee koo miin sa xarit yoo xam ne mën nga woo miin mën nga ñëw rek saa nga nuyoo commencé jàmmante come stai yu demee noonu jàmmante la mooy comme na nga def comment ça va comme ni ko français waxee come va yu demee noonu comme ni ko français waxee waaw come stai comme par exemple kon niñ ko mën a déggee mooy na nga def ci gàttal come stai mooy come stai mooy na nga def ciao boo ñëwee ñëw ciao come stai ciao come stai waaw ci ba tey parole informale yi ñi nga xam ni da nga leen miin wala yéen xamante ngeen wala ay morom ngeen et cetera yu dem noonu ciao come stai bu fekkee nag koo xam ni da nga ko bëgg a jox cër maanaam li français wax vous voyez xam nga français buy wax au lieu mu jox la tu bi tutoyer da lay def vous voyez maanaam mel ne kuy wax ak ay nit ñu bari wala mu bu dee nag italien am day mel ne kuy wax ak ku fi nekkul bu la bëggee jox cër bi tey koo xam da nga ko bëgg a jox cër moo xam sa professeur bu lay jàngal moo xam sa papa la moo xam mag la dalaa mag moo xam da nga koo xamul li ngeen xamante moo tax nga bëgg ko jox cër kooku doo ko wax come stai mën nga ni ko come sta parce que moo sta bi day dellu ci lay moom mi fi nekkul day mel ne moom nu mu def la mais demewul noonu nag dañ ko def pour respecter nit ki ngay waxal ni nga ko come sta na nga def wala nga def ko come stai yow na nga def day mel ne da nga naan moom nu mu def fekk moom mi nga jàkkaarloo nag moom ngay waxal ni ko na nga def waaye respecté la pour jox ko cër kon booy wax ak nit ki te bëgg koo jox respect pour mu kontaan da nga naan ko come sta na nga def boobu mooy bu formale bi nuyoo bu formale bi ci jàmmante na nga def bu formale bi bu fekkee nag yow la ñu wax come stai bu fekkee yow la ñu wax come stai yow ci sa bopp man nga tontu rek ci bu gàtt bene alhamdulilah bene waaw jàmm rek amul benn problème bene bu la neexee man nga ko tontu come stai bene bu la neexee nag aussi man nga wax benissimo mooy bu fekkee maanaam bene li muy neex lépp mooy alhamdulilah waaye benissimo tey kon boo ko doon dégg nga xam ni comme da nga naan maa ngi sant yàlla mooy maa ngi sant yàlla bu baax muy benissimo mooy amoo benn problème amoo benn xalaat amoo benn problème daal benissimo lépp daal bene daal waaw benissimo moo ëpp doole waaw italien moom loo ci gis issimo rek dafa ëpp doole la jëkk dafa ëpp doole la jëkk waaw ngeen baal ma kooku noonu ci Facebook bi di ma benissimo bu la neexeet man nga ni sto bene comme buñ ko doon gàttal ci olof moom it mooy ça va bien maanaam ça va bien waaye nag buñ ko doon gàttal ci olof nga xam ne ci olof nag li ma jaaxal mooy daanaka dañ koo déggul rek war nañ góorgóorluwaat suñu langue bii de sto bene
comme maanaam niñ ko mën a dégg rek xanaa dañ koy delloo ci arab rek comme nga ni alhamdulillah maa ngi sant yàlla bu baax sto bene ba tey moom it maa ngi sant yàlla sto bene. dana tegit comme tey bu la seet si woon koo xam ni tey dafa feebar ñu seet si ko mën nañ ko wax come stai na nga def, comme na nga def bi nga doon nuyoo mën nga ko wax na nga def naka yaram wi mu ni sto bene fi de maa ngi sant yàlla bu baax. bu boobaat sto bene boobu dafay dem sto bene. ngeen bañ a wax nag sto bene bi italien yu bëri bi sénégalais yu bëri wax ni sto bene da ngay mel ne kuy siiju sta bene sto bene sto bene sto bene sto bene moom lañ koy waxe sto bene come stai sto bene. bu la neexee nag bu la neexee come stai nga ne ko sto bene yow nga delloo ko lei wala nga ne ko lei mooy yow nag lei yow nag laaj la yow nag noo def. comme par exemple nii day am bii bu doon bind tey nga xam ni point d'interrogation bi day wax ni dalay laaj yow nag waaw mun la sto bene moom tam la man tam sto bene comme par exemple noonu voilà comme noonu sto bene. bu dee ci wàllu tàggoo bi nag moom ba tey ciao danañ ko utiliser ci tàggoo ciao bye bye comme en anglais ni ñuy waxee bye bye ciao tàllal loxo bi loolu ba tey dañ ko utiliser ci tàggoo. danañ utiliser tam arrivederci boo ko xaajoon tey da nga naan a dagg ko arrivederci ba ñuy gisewaat comme d'accord comme maanaam par exemple mooy au revoir kooku mooy arrivederci mooy ba ñu gisewaat maanaam ba beneen yoon incha allah ba beneen yoon arrivederci ay bar nag buñ ko wax des fois mën nga ko bañ a comprendre arrivederci ciao ba beneen yoon incha allah. kon loolu mooy nuyoo yi nga xam ne daal moo gën a siiw ak tàggoo yi ak jàmm sante yi. présentation bi nag mooy comme d'abord bala nga koy jàng dama leen di jàngal pronom personnel yi i pronomi personali dinaa ci ñëw nag bu leen jàpp baat ba bàyyi leen noonu bu ngeen comprendre bu leen ko dinaa leen ci jàngal mais dinaa ci ñëw. io sono Taffa mooy man maay Taffa da ngay présenté wu néewoo rek tëb ni ko mi piace da nga ko jox loxo bi rek ni ko io sono Taffa ni ko man maay Taffa au lieu nga ni ko rek maa ngi tudd Taffa sax mais da nga ni ko man maay Taffa ba tey boobu danañ ko présenté woo mu ni la directement rek moom au lieu moom des fois di utiliser sax io sono mu ni la man Paola mu ni jox la loxo bi Paola piacere mooy kontaan naa ci ñu xamante gi ci suñu xamante maanaam wax la rek bu joxe cër quoi boo xam ni day wax ni kontaan na ci seen xamante daal comme ni ko français waxee enchanté wala ravi de faire votre connaissance yu demee noonu piacere. yooyu itam buñ la waxee joxee loxo ni la yow sama diw da ngay profité yooyu itam jox ko loxo wax ko sa tur ni ko piacere bu la neexeet nga àgg ci piacere di conoscerti kontaan naa ci xam la piacere di conoscerti kontaan naa ci xam la. bu fekkee itam da nga ko bëgg a rendere formale maanaam parole bu gën a formale bi ëpp cër bu la neexee nga ni ko piacere di conoscerla comme na ma ko waxee woon rek itam da ngay mel ni ku wax ak ku fi nekkul waaye da nga koy jox cër looy wax ak nit ki jàkkaarloog moom rek boo bëggee respect ba gën a bari da nga koy def troisième personne du singulier ci yéen ñi nga xam ngeen ko ci français maanaam terza persona singolare ci ñi ko xam ci italien mooy maanaam mel ne kuy wax ak nit ku fi nekkul te fekk yaa ngi jàkkaarloo di wax ak moom mel ne kuy wax ak keneen loolu mooy respect bi nga koy jox ci italien comme li français wax vous voyez je pense que yaakaar naa noonu lañ koy waxee piacere di conoscerla wala piacere di conoscerti bu gënee yomb ba tey ragazzi waaw boobu ba tey mooy comme enchanté daal danañ wax tam lieto di conoscerti
di conoscerti ba tey mooy mo piacere di conoscerti ñooyam lieto di conoscerti liñ koy utiliser sax boo xoolee bariwul ñu koy utiliser surtout dafa mel ni boo xoolee intellectuel yi dafa mel ni ñoo ëpp luñ koy utiliser daal mais xam naa bu dee ci mbedd mi bariwul luñ koy utiliser lieto di conoscerti mais def na ko wax moom ba tey mooy enchanté rek kontaan naa ci xam gi ma la xam waaw bu la neexee nga ni io mi chiamo booba da nga wax moom maa ngi tudd io mi chiamo mooy man maa ngi tudd io mi chiamo Tafa man maa ngi tudd Tafa booba bu la neexee ni ko nii ni ko e tu come ti chiami bu la neexee tu come ti chiami yow nag noo tudd muy la moom tam io mi chiamo Paolo boo nag bu la neexee nga delluwaat ca piacere di conoscerla lieto di conoscerti waaye lii mooy io mi chiamo Tafa man maa ngi tudd Tafa e tu come ti chiami yow noo tudd voilà kon dama léegi li ma leen doon wax léegi ni leen mënoo jàng langue te jàngoo tam pronom personnel maanaam grammaire bi sax jàngoo ko tam mënta nekk waaye nag jërul yàkkamti ndax tam day nekk lu compliqué loo xam ni il faut nga am base ci langue bi ngay jàng door a mën a jàng italien bi dama leen di jox rek loo xam ni c'est fondamental maanaam è molto fondamentale mooy loo xam ni day tàmbulee ca fondement ba ca base ba loo xam ni mënu cee ñàkk loo xam ni day tàmbulee ca source ba muy pronomi personali yi ak verbo essere ak verbo avere dinaa ci ñëw parce que mooy pronomi personali yi mooy nit ki nga xam ni mooy wax waaye amul jëmm comme maanaam ci biir wax ji mooy tàmbulee kaayu wax muy man parce que lépp lu ñuy wax wala lépp lu ñuy jëf ñee ko jëf muy man yow moom mi fi nekkul tey góor moom mi fi nekkul tey jigéen ñun yéen ñoom ñi fi nekkul tey góor ak ñoom ñi fi nekkul tey jigéen jëf du weesu lool kon ñooñu force nga jàng ko mooy comme en français je, tu, il, elle, nous, vous, il avec s ak elle avec s ñoom laa leen di jàngal nii tey pronomi personali singolari wala pronomi personali in poche parole comme io yooyu singolari mooy ñi nga xam ne benn lan mooy man tu mooy yow tu lui moom mooy góor gi fi nekkul lui moom maanaam moom waaye nag góor lei mooy moom jigéen ji fi nekkul tey bu ñu doon wax ci faatu ma lay nekk dara ma naan la faatu lay laay wooy faatu oli ma ne faatu moom jigéen ji fi nekkul lay bu dee nag bada laa doon wax te bada nekku fi bada mooy lui tey noonu la demee noi mooy ñun voi mooy yéen bu leen ko jaale ak voi nag parce que voi bi am u bi voi boobu mooy ndax mooy bëgg nga yow verbo volere voi boobu noonu voi loro mooy ñoom ñi fi nekkul mu nekk góor wala jigéen dañ koy utiliser léegi nag comme nii io man tu yow lui moom góor gi fi nekkul lei moom jigéen ji fi nekkul noi ñun voi yéen loro ñoom ñi fi nekkul fii am na ay leeral tuuti yu nekk fii parce que vrai italien bi mooy le vrai italien bi fii attendez xaar leen tuuti ma indiqué bi defal leen ko égal vrai italien bi fii elli la elli waaye dafa dem ba ci lingua parlata maanaam langue bi ñuy waxante nii comme ci mbedd mi di waxtaan lui rek lañ koy def ñu dem ba léegi lui rek la ñuy utiliser kon bii jarul ngeen koy utiliser waaye lui mi elli la woon au contraire lei mi itam moom itam ñii la woon ella ella moom it moom la woon elli ella ñoo fi amoon mais
dañ koy dindi ndax bëgguñu ngeen di ko utiliser ndax day gën a compliquer seen mbir rek. mais nag bu dee ci bind wala ngay lire ci livre yi bu ngeen ko gisee rek ngeen xam ni Eli mooy Louis et la mooy lay. bu ngeen ñëwee fii ci looro tam looro bi kenn utiliser tu ko ci bu dee da ngeen di lire ak yooyu waaye léegi looro bu dee ci waxtaan rek looro ñoom ñu fi nekkul badaak taala nangam looro vanois scuola ñoom de dañuy dem école looro ñoom ñaar parce que ñaar lan même bu dee góor ak jigéen tam looro ñaar la ba tey looro rek ngay utiliser looro daal moom ñoom rek lay tekk si ak muy góor wala muy jigéen daawuñu ko utiliser fii nag ci wax buy daanu ci ñoom lañ ko daan utiliser ñoom daawul nekk ci tàmbalima wax waaye léegi moom rek la ñuy utiliser comme maanaam nag vrai italien ba mi ngi nekkoon nii di moo nekkoon vrai italien bi looro égal bu dee ay góor bu njëkk essi au contraire bu dee ay jigéen nag essa esse bu dee ay jigéen yoo xam ni dañ fee nekkul loolu lañ ko daan utiliser mais yooyu comme ni ma leen ko expliquer rek day compliquer bu leen ko utiliser mais bu ngeen dee lire ci livre wala texte bu mënoon ba agsi na ngeen xam ne rek looro la ñuy représenter. kon dañuy yam ak moom foofu ci vidéo bi di leen jaajëfal di leen wax ni bu leen fàttee def mi piace mi ngi ci suuf te it bu leen fàttee abonné ba beneen vidéo buñ def rek ngeen mën ko am même yéen yi nga xam ni lii lépp weesu ngeen ko xam ngeen ko yéen a ma ko gën a xam sax piace leen ndax peut-être yeneen dana fi ñëw yeneen vidéo dana fi ñëw yoo am importance yoo xam ni peut-être dana leen intéressé te bu boobaa da ngeen ko jot dana sonné ñëw ci seen email mu sonné seen téléphone ngeen cliquer ci wasalaamualeykum wa rahmatullah maa ngi leen di jaajëfal gars yi jërë ngeen jëf.